asalaamaaleykum mbokki internet bi asalaamaaleykum mbokki Wolof Njaay TV noo ngi dellu si ci sunu 8e édition lu wax di tekki di leen laaj tey sunu première laaj bukki wëri wëri jaari ndaar yi bukki wëri jaari ndaar yi xam naa sax am na ñu ko yàq naa bukki wiiri jaari ndaar yi mais wiiri baatu nasaraan la kon li nu moom mooy bukki wëri jaari ndaar yi alors tey nu ñëwoon bëggan leen laaj lan mooy ndaar yi ngeen expliquer nu ko lan mooy ndaar yi bu loolu weesoo ngeen faram fàcceel nu bukki wëri jaari ndaar yi lan lay tekki faram fàcceel nu ko wax ko ci beneen anam bu nga xam si di nga tekki baat bi bu loolu jeexee nga jox ni ci benn misaal li nasaraan bi naa un exemple voilà kon bukki wëri jaari ndaar yi mooy laaj bu njëkk bi laaj bi ci topp mooy mbaam du jur cib ja mbaam du jur cib ja léegi nag laaj ba ni njëkk a laaj mooy lan moo yub ja ngeen wax nu lan la bu ngeen ko tekkee ngeen faram fàcceel nu wax bi mbaam du jur cib ja fan lan kay waxe kañ lan lay tekki ngeen faram fàcce ko bu ngeen jógee ci loolu ngeen wax nu jox nu ci benn misaal kon loolu mooy ñaareel bu laaj bi muy mbaam du jur cib ja bu loolu jeexee nu dem ci ñetteel bi laaj bi mooy déegu poot xamul yaa cay naan ma baamtu ko déegu poot xamul yaa cay naan léegi nuy laaj lan moo yub déeg di laaj lan moo yub poot di laaj tamit ngeen faram fàcce wax bi bu nit waxee déegu poot xamul yaa cay naan lan la wundu lan lay tekki bu ngeen jógee ci loolu ngeen jox nu ci benn misaal kon ñetteelu laaj bu sunu 8e bi édition mooy déegu poot xamul yaa cay naan soo defee ngeen jéem noo tekkil luy loolu jox na ci misaal baat yooyu nga yaakaar ni tamit dëgër nanu muy déeg muy poot ngeen wax nu lan lay tekki buñ jógee ci loolu nu dem ci ñeenteel bi xam naa dana xaw a gudd tey ñeenteelu baatu wolof bi mooy wala léebu wolof wi mooy ku yàkkamti taxaw maf ñantum saaw wala ku ñàkk yàkkamti taxaw maf ñandub suñeel bu déwénee loo bay ci teg nga ko yemale wala bu déwénee loo bay ak teg nga koy jënde kon wax yi ni xaw na wuute trop waaye bum ci mën di doon rek nga faram fàcceel nu ko waaye balaa faram fàcce bi ngeen wax nu lan mooy maf ñandu bu ngeen nu waxee maf ñandu ba pare ngeen wax nu lan mooy am saaw bu ngeen waxee lan moo dim saaw ba lépp pare ngeen wax nu lan mooy ab suñeel am nañu naa ku yàkkamti taxa maf ñandub suñeel bu déwénee loo bay ci teg la yam kon ngeen wax nu lan moo di suñeel bu ngeen jógee ci loolu ngeen wax nu lan moo di teg ak teg mooy lan bu yooyu yépp nag leeree ngeen faram fàcceel nu kàddu gi
bu wolof ne ku yàkkamti taxa max ñandim saaw bu déwénee loo bay ci teg lay yam. lan la wundu lan la bëgg a wax nga faram fàcce ko bam ni koj boo ci jógee nga jox nu benn misaal. kon daal mboole seen tey laaj na ñeenti kàdduy wolof nu mën leen a wax ay léebu bu ci nekk am ay baat yu ci nekk te xaw a dëgër ci ñenn ñi nga xam si nasaraan bi moo leen gën a juuru te teewul ay wolof lanu ngeen leeral la leen ko waaye wax bu ci nekk la muy tekki ak la mu wund benn ngeen indi ko bu ci nekk tamit ngeen joxe ci misaal muy exemple précis bu nga xam si dana étayer li ngeen di wax ba mbokki internet yi ku ko déglu xam li wax ciy tekki te doo bañatee juum waaye tamit kenn du la mën a jëw ci wolof. bu ko defee canon yi bari na incha allah dinañ ko teg ci Wolof Njaay TV muy chaîne YouTube dinañ ko teg bu soobee yàlla tamit ci TikTok dinañ ko teg ci Facebook bu ngeen dee tontu tamit bu leen neexee ngeen tontu ni ci suñu numéro WhatsApp 77 547 07 89 ma baamtu ko 77 547 07 89 kon mbokki internet yi doo nga leen di xaar ci tontu yi di leen jaajëfal ci abonnement yi di leen jaajëfal ci commentaire yi di leen jaajëfal ci j'aime yi